lii ma wax ne Sëriñ Tuubaa nangu na liggéey bii jamono yi ca ginnaaw ñemewu ma ko woon wax lu mu gàtt gàtt nag mu ngi bëgg a am 2 fukki at liggéey bi te nañu may teewlu ñi munta noppi génn ndax waxtaan indiwu na fi ku yor sa xaside na nga durus ñiy séddale café mën na noo séddale te maanaam am kaas bi nungul kaas bi moom mën naa ñàkk wax nañu dimbali ci coow li bu baax mu mel ni lii ñuy jox muy kàddu gi luy diis ci ñun la duñu ko bëgg waaye nag boo waxut boo waree wax te waxoo lu yàqu rek yow la boo waree wax te waxoo day mel ni dangaa ñemewut ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga ne day mel ni danga am complexe te yii ñu wax benn dalunu ci bu nu sañoon waxtu wu ne dañuy wax li ñu war a def ndax nag lii nu fi yàlla dogal ñu doon ko fi doonu lu nu sàpp doonu lu nu sabablu muy jëwriñ ji ñu ñuy tuddee loolu ñi ma xam dëgg-dëgg xam na ni ñoruma wallaahi la asim ñoruma barki see Ahmadou Bamba ndax fii di ñoddi ay jëwriñ nag maa jiite bawuma fi bu dee koo xamante war naa waxanteek moom lu koy jariñ bu jaree futteeku ak moom sax jaral na ma ko bu dee liggéey bu nu wootee kenn duma ci man bu noonu dañu lay daara ji kenn du ëppale lu mu lay ak lépp nag bu noonu dañuy taxaw yépp rek lépp lu ñuy def ci daara ji li may wax bu dee ay fen lañu man ñi nekk ci ginnaaw xam nañ ko kon loolu ñoruma ginnaaw bu nu santee Sëñ Tuubaa nag ci doxin wii mu téyel boppam ba mu leer nañu ne yàqu moom dootul am ca kanam la jëm ndax fii nu toll nañ ci ni duñu dëpp te yeggunu bu nu sañoon nag ñun ñëppay àndandoo yegg ku des ginnaaw nag ba tardé ba nga xamee doo bokk ca ñay yegg loolu yëpp yaa tardé sa bopp waaye daara ji moom bu doon ñam la woo xamit bu doon bool la li ñu Sëñ Tuubaa defal bu doon ci bool la ko def ñun ñi jege bool bi am nañ yaatal ak ku nekk ñu tubb leex la boo sàqimee yaa xam boo tuuree yaa xam ñi doon sàq mi nag di dugal seen kollu ñoom xiif du leen rey ñi nga xamante ne dañ daan def boo tubbee saxal leen ñu yàbbi ci suuf ngir ñàkk wóolu ñoom it xiif dina leen rey rek sàq mi te sexoo dara ku koy def naxoo kenn sa bopp ngay nax kon nañ gën a yeewuwaat ci li ñuy def bu baax pour ko yàqal te digganteem ak Sëriñ Tuubaa it nam war a doxee dara yàqu te loolu ginnaaw yàlla daara jee ko def ci ñoom xanaa lu waay bañ am na ñoo xam loolu duñ ko bañ moom lu waay bañ am na ci ñoo xam ne wax dëgg mënuñoo bañ loolu mënuñoo bañ ne ginnaaw yàlla kat daara ji ñoo ñu gunge ba suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa ñu am ci yaqiin am ci ñeme bari na fi kon bu nu demee ba toll fii xanaa nag du nu dox bu yàgg ba tey ba yegg si fii Sëñ Tuubaa naan ñu naxee mbaay loolu moom xanaa du am kon Sëriñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal loo yow mënoo koo nax danga ci gis ñoo xam ni mooy li ma daan faral di wax rek maanaam murit gi ñu doon ñoom ci solin rek lañ koy yemale sol naa bàyyi laat ab isbula wala takk naa maxtum ab isbula te Sëñ Abdulaay neewoon na mbubb mii ngeen ma tuddee kat ku koy sol te defoo lu dul jàng xasida leneen looy di ci def leneen na nga ko tuddee sa way jur bu góor bul ma ko tuddee man Sëñ Abdulaay ñun bi ñuy nekk Dakar bi ma njëkkee ne ma da ngay bokk kuréel may sol baylaat wax ji ma wax
doonoon na communication boo xamante ni jàppoon naa ko jàppin woo xamante ni musumaa ñemee sol mbubbu Sëñ Abdou Lahad moomu mooma teewoon na bokk kuréel ndax booba ayibu woon naa lool. waaye nag bi ma ñëwee ci Touba gis naa fi ñuy sol mbubb wi di ci def leneen dégg naa sax am na ñi nga xamante ne léegi-léegi dañuy àbb li nekk ci poosi jàmbur yi te duñ yëglu bu ñu demee ba bisi événement yi jot ñu bëgg a dugg ñu bëgg a raaxaloog ñu baax ñi dañuy dem ba ca magasin ba jënd ay baylaat sol ko xeeñoo parfum dugg ci ñoom àbb seeni yëf bu nu paree dem denc mbubb ma bu am beneen bis amaatee ñu solaati ko dem defi loolu nga xam ne doyootuñ mbubb mi lu dul sol ko dem àbb yi fi jàmbur te doo ko yëgul loolu nag mu doon loo xamante ne nii boo xamee ki nga xamante ki ñu tuddee mbubb mi mooy kan doo jëm loolu war na Sëriñ Tuubaa li moo gis naa ko ñoo xam mbubb mi buñ ko solee am ci ñoo xamante ne nii mbubb mi buñ ko solee dem nañ ba jamono yëf yi solin yi ñuy soloo doon ab moddu nga gis ci jigéen ñi naan man de jëkkëru isbu laa bëgg yow nga dem ab bu fees nga nu bàyyilaat naan isboo ngi nii nga xamante ni yow li ngay bàyyilaat bi nga sol li muy rafet photo woog sinap moo tax nga di ko publier ngir ku la ci koo ci góndi koo ci cëppal nga ciy bëgg wóor na see Ahmadou Bamba am na waaw bu ko defee nga jël say weer yu xuuje dama dem nañ sax ba xewal weer yi nga xam ne weer yu ñuul yi nga xamante ni ab saay-saay dëgg koy am jubluwuñ ci lu dul bëgg a xool kee di xool fii nga xam boo xoolee fii yaa ngi rog kële nga xamante ni da ngay gis koo xam ne am na complexe bu waree jàkkaarloog soxna si bëgg a xool ne ko kujj déedéet moom sol na mbubu mbaylaat war naa am kum doon tax na day sol weeru ñuul kukk nag di rog di sàcc di xool di jëw ci ay bëtam ba pare nga ne ab murid nga ab taalib man li may wax lu ne xam naa ko ndax danoo nekk ci daara ñun ñëpp ñu ànd di dund te tolluwaay yi may waxee dañ cee toll am na yeneen yu ko gën a yées yu ñu tolloon barki démb ak barkaati démb te passé nañ loola Sëriñ Tuubaa di génne nañu foofa ndax fii benn murid dee na ma ñu ne jamono bu yàggut dara bi ñu daan toog di jàng xasida dawul ñu am jàpp sax léegi-léeg nga gis ku toog ci kuréel gi di jàng ba mu yàgg nga rëccale doo tale sax dem jàppu juwaat da ngay jàpp ni loolu yàqu dara ci yëf yi te tey jii fii ñu toll nii amul benn tuut tànk yi gën a tuuti kuréel yi gën a tuuti kuréel 5 sax bu nu toogoon ci kuréel ngelawal dikkal leen bu nu ngelawalee ba noppi dañuy dem jàpp jiwaat ñëw kon kay dépassé nañ loola kon ñoo ngi ci beneen niveau waaye fii nu toll nag yu sew-sewaan yi nga xamante ni de mënut a ñàkk ci liggéey bi foofu ñu di ko wax ñu di ko bàyyi xel ak dëggu moo am solo dëggu ci li ngay def bañ a tricher ci li ngay def ndax sëñ Tuubaa ngi wax ak xol yi te sëñ Tuubaa moo gën a jàkkaarloo xol yi li ci ne xam na ko da nga ciy gis nag koo xam ne day ayibu bay bëgg a dee nag di ko muural di ko làq-làqal te bëggul kenn lijjanti ko boo ko waxee mu ne la sa waay bul am sa paanu mbalit di lijjanti koppi mbalit yi jàmbur nañ gën a góorgóorlu suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa lii may soññee nag amaana nekkut ci ñu bari waaye wax la joo xamante bu du ñàkk mu am ñum jariñ bu mbooloo mi doonee téeméer du ñàkk kenn dong jariñu ci waaye dun na juróom-ñeent fukki yépp a ci ne nan gën a dëgëraat bokk soxna yi damay wax ni bi ñuy doog a dugg ci daara ji benn xasida benn xarafu xasida mënuñu ko woon nga gis fi ñoo xamante ni fii leen dalee jawat ba fii nu toll ñuy jàng nuur daare bi ñooñu nga gis ci ñoom mu leer na la leer yàlla ñii de bëgg Sëñ Tuubaa gi bëgg nañ ko lool ñoo ngi ciy dox nga xool leen xam ni leeral loo xamante sëñ bi da koy bañ ci dëkkam bi doo leen ci seen ñooñu bu ñu demee ba toll foofu xamul lu leen war nañ defaree nañ doon ay influenceur ci lu baax fexe ba seen jukka ju baax jooju ñu jàpp ni lu baax la ñu wàll ci seen ay moroom dimbale leen jëme leen ci Sëñ Tuubaa lii mooy yitte ji góor yàlla yi nga xamante ni ñoom it bi ñuy dugg ci daara ji xamuñu fu ab daaj jëm ginnaaw yàlla daara ji ci leen jàngalee air yi Sëñ Masàmba yeeg Sëñ Siise air yu bëree bëri ba bu ñu toogoon jàng ko nga mu mel ni mag ma ne ma fi jóge woon a fi de loola bu nu demee ba yegg foofa nga gis ci ñoom ak sell nga gis ci ñoom ñuy doxal ay lim yu takku wax dëgg seen digganteeg sëriñ bi duñ bëgg sax ngay wax lenn ci ñoom ngir gistaluñ ci
bu nu demee ba sellal seen jëmm noonu nañ defar buñ gisee ku mel ni Fallou Ndiaye muy taxawaalu nan fexe ba defar ko buñ ko def ni ñu koy defaree mooy nan xaritoo ak moom rek fexe ba wàllu ko jukk ndax ki nga bëgg a defar boo ñëwee war a xaritoo ak moom del xool la bëgg gën a bëgg nga di ci ànd ak moom ndànk-ndànk lu ngeen ànd nag na nga xam ni yow kat ak kii kat ak matadee ne ci moom yow nag ci sëñ Tuubaa nga ne fexeel ba jële ko ci fi mu ne indi ko ci sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa nag doon na foo xam ne koo fi indi mu toog am murit buñ la dimbalee del dimbalee te xam ni cëfër ji ñuy def jëriñu dara sëriñ bi xaside yi ñuy jàng jëriñu dara sëriñ bi dëkkam bii la am jumaam ji la am sëriñ bi am na li mu wax ci dëkkam bi ku jàng Matlabul Fawzayni dégg nga ko xam ngeen ni dëkkam bii nefe ci njub da koo ñor kon boo doonee am murit boo xamante ni dañ laa dimbale ci sëñ Tuubaa na nga am pas-pasu dimbale ci ay nit ci ay nit ndax jamono ji fi ñu toll yàqu na yàqu goo xamante ni nii influenceurs yi bëri goo xamante ni nii muy télévision yi muy YouTube muy maanaam réseaux sociaux yi nga xamante ni nii yu bon yaa ngi ci tasaaroo ba nga xam ni téléphone bii nga xamante ni jamonoy yonent bi sax doon na ko misaal muy masiru dijjal dem na ba yaatu ci suñu jamono ji ba nga xam ni kenn mënatu koo bàyyi farat maanaam mënoo koo ñàkk te baaxut ci yow mënoo ko sëñ Massamba doon na ci leeral mënoo koo ñàkk te baaxut ci yow kon boo ko yoree xamal noo ko yoree bëri na góor yàlla yu mën a fekk ñoom moom téléphone mi fab bi la li muy yàq yéen ñëpp xam ngeen ko li muy yàq ci jamono ji ñu toll bëri na trop kon nan fexe ba moom téléphone boobu suñu digganteeg Serigne Touba bu fekkee ñun ay gor lañ Serigne Touba ñor nañu buñ ci def lu dul lu jëm ci Serigne Touba bu dee Serigne Touba ñor nañu waaye da nga ciy gis koo xamante nii te téléphone dafa doy waar foo mën a dugg rek ne lu baax ngay wër ñu rax ci lu bon ndax lu baax dong mu wut téléphone yi lu baax dong taxut ñu bind téléphone yi lu bon a tax ñu bind téléphone yi tubaab bi ko defar xamul lu baax kon danga ciy gis murit boo xamante ni bu demee ba war a durus téléphone bi lay yor di falang rek dem na ba naan yow téléphone boo xamante ni yu bon yëpp a ngi ci nga bëgg cee def xaside naan da nga ciy duruse téléphone boo xamante ni yow boo ci ngay woote di mooy gi mooy ci ngay woos ak ndaw di waxanteeg moom naan daf may bégal yow soxna si ngay doxaan appel bi nga koy woo téléphone loolu sa xol bi muy bégal noonu yaa ngi ci sa loolu sahir la loolu dafa ba pare boo paree téléphone boobu ngay wax ak moom mu lay nga ciy bég boo paree ci ngay génn xaside gi di xool ne ci ngay jàng boo munta sell ba nga xamante ni yow mënoo am as ndaw boo munta sellee noonu wala boog booy am wax may mënoo ñàkk am as ndaw ndax boo demee ba toll ci am as ndaw di nga wër ku baax na nga ko jamono boobu nga koy wër nag wax dëgg bala nga ko gis di nga wër léeg-léeg nga jaakaar ni kii la nga nekk ak moom ñaari fan boo xamee ni du moom ba ko waaye xam nga ni du moom ba pare naan bàyyi ko rek day dof-doflu te yow leer na la leer yàlla ki ngay wër du kii te doo ko baax boo ko gisul ci kii bàyyi ko nga dem xooli keneen li suñ soñé bu jàngale ci labat ñëpp xam nañ ko ci téere bi xurtaay bi amurin nag li Sëñ Tuubaa waxoon lépp lu muy dugg na ci boole na ci jiital ak xam ba noppi waxuñu ne doxaan baaxul waaye doxaan bu dul jeex moo bon danga ko ciy tàmmee doxaan moo xamante ni yow da nga cay ne mën ngaa dem ba am soxna sax doo ko mën a baax dangay am sa soxna mu ñëw ci kër gi weer wu njëkk wi sax yaa ngi xoolaat keneen ko doxaan ndax cëppal dalay yomb boo doonee ab doxaan kër dëgg cëppal nit dalay yomb bëri na ñoo xamante nii ci doxaan lañ defaroo sax nag ndax bonul ndax man gis naa fi koo xamante ni ab gel la amoon gel bi ñu mayee ko gel bu bëgg lool ban ko mayee ci la tuub jaare tuub gedd àdduna tuub li may wax xam nañ ko kon ñun fii nu toll nanu fexe gën a góorgóorlu waat bu baax waaye nag nan xam ni ñun ñii di def lu baax ne danoo bëgg a jaayante def lu baax li Yonent bi waxoon ci Masiihu Dajjaal na mu ko jàngale woon ndax nee ne Masiihu Dajjaal kat ab buur lay doon ci jamono axiru samaan gi ñu ne di buur boo xamante ni nii
day am àjjanaam am sawaraam. boo ko nungulee moom buur ba mu jox la àddunaam si, mu dugal la ci àjjanaam, mooy doo jeexal dara, loo bëgg mu yomb la. xam ngeen fii koo xam ni day ciy caaxaan dong la ne. gis naa fi sax ku naan, ñu ne ko yow lan mooy sa xam-xam, mu ne man waxi dof. ci la mën a doonee millionnaire, nga xam du sonn, ci lay am ay oto yu rafet, am ay soxna yu rafet, am ay këram yu rafet ci waxi dof. nga gis ci koo xamante ni ci caaxaan nu mu gën a caaxaanoo rek ci lay mën a amee dara. nga gis ci sax koo xamante saaga ndey nit ñi dong lay nekkee, te ci lay amee succès, ci lay amee taraanga. kon kooku noonu nungul na Masihud Dajjal, te ci téléphone yi rek la koy jaare. nga am sa compte di ci def ay caaxaan, am ay vie yu baax, ñu lay fay lu baax. ñu ne la sax dem nañ ba def ci ay jeu, ne la nag deel toog di jeu ak say morom, bu ko defee ñu leen dee fay xaalis. waaw kon kay am paya ngi cam fo ne doodantul fo. ndax moom Masihud Dajjal bëggul kenn ku sam xel dem ci yàlla mi la sàkk. waxtu yi ngay julli sax bu sañoon bu ko mënee dagg da koy dagg. léegi nag nga jug ne man kat duma ko gëm, yàlla mi kenn ki laay gëm. Sëriñ Tuubaa mi jàngale ba nga xamante ne nii lu ne jàngale na ko ci àdduna, ci njàngaleem laay topp. moom Masihud Dajjal doon saytaane, doon sa saytaane nag di la diaboliser ak nit ñi naan xool leen ko day ngisal. li may xam ngeen ko, ñun daara ji ñun danoo sonn, lu ne ñoo ngi koy dégg. dañuy font, dañuy taxawal, nungu noo liggéey, xool leen rek duñ tekki, duñu am dara, dañuy taxawal, amuñu jom, respecté wul seeni waajur. sos wu ne dañ ñu koy sosal, respecté wul seeni waajur, gëmuñu kenn. ndax lan? yow da nga ne damaa bëgg a dëgmal lu baax. gis naa fi ñoo xamante ni wóor na Sëriñ Tuubaa du caaxaan, danoo amuk njaboot, waaye seen njaboot yi wuute nañ. ñii kat danoo tànn yoon bu baax wi di ci jaar. seen kilifa bi day sikk sàkk ci ñoom, amul xel mu dal ci ñi nekk ci lu baax. waaye ñi mu gis ñi ñoo ngi ci safaan, du leen wax dara, lu mu bëgg mu ñu defal ko, ci ñoom la xelam dal. lii lu bon a gën a dal xelam. boo ne damaa bëgg nekk ci lu baax, nekk ci xaside yi Sëriñ Tuubaa yi, nga gis ñu naan la xaside yi gis nañ ñi dafloo dañoo bëri, wala gis nañ ñu koy jàng respecté wuñ kenn. Sëriñ Tuubaa lañ weddi kon, te nekk ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bi. li may wax am na fii. boo doonee ab jàngkat bu xaside jamono bi ñu toll, yaay mandaari bi, kenn du la respecté. foo demoon di fa ñaani soxna sax ñu ne yorut lu mu joree soxna si. dañ naan ko yorut du nanguwul liggéey, téere bii rek la yor di durus. woon na Sëriñ Tuubaa du caaxaan. yooyu nii yëpp nag moo tax ñu ni dañ war a gën a góorgóorlu. ñun lëggéeyal Sëñ Tuubaa lan war a ne. baat bii ñu nuy waxal war naa tax ñu góorgóorlu ba dee. war naa tax ku ci war a xëy di liggéey maçon deewal ca maçon ba. ndax bu nee nanguwut liggéey ñu ne ca sànca ba la deewee. xanaa fen wu nëbb fen wu leer nañ ngoog. nan gën a góorgóorlu te xam ni li nuy def xaside yi jàngaloon ko Sëñ Tuubaa, tooguñu di ko jàngal Sëñ Tuubaa. xaside yi Sëñ Tuubaa da cee sonn ci coono boo xamante ni ana lan mooy sabab mu di ci sonn, mooy dimbali ñu ñun. ba noppi nag ne yéen taalibe yi bàyyee naa leen lool, daa mel ni sama yàpp yaram bi laa dagg jox leen. kon loolu am na fu mu ko toll. te dem na ba nga xamante ni ñun ñii sax buñ koy tiim di jàng, war ma ja ca war dëgg des na bu baax a baax. war ma ja war ci ñu jox ko des na. da ngay gis ñu toog di ko jàng sax ñu naan la daa guddi dañoo war a tëddi. te sëriñ bi nee na daan na xëy di bind ba jant bi so ba du gis li muy bind
mu jug di ko yëkkati lam yendoo bind moom lay yëkkatil boppam. loolu dégg ngeen ko ci waxtaankat yi ñu di ko wax nga xam ni sëriñ bi yitte ji nga xam ne def na ko ci mbindam mii ana lan moo ko ciy jariñ sunu njariñ dong moo ci nekk. kon ñun buñ ci nekkee war na noo gën a mën a am fulla ak fayda ci li ñuy def xàmmee fin ci war a mën a jaar ba jariñu ci sëriñ Touba. bëri na nag fu ci nit di jaar te du ci jariñ li ñu bëgg a wax lépp daal lenn dong la mooy nañu gën a dëgëraat suñu pas-pas ci suñu digganteeg sëriñ Touba te kenn bañ ñoo napp nag ndax bu dee da ngay làmbatu rek kay yow dëgëroo mënees na laa napp. gis naa fii koo xamante ni nee na day maanaam gis nga Touba daa neex Touba doonee fi ku ne daa neex ndax boo toogee nettali ñaari gént ñeenti gént ñu ne kii sëriñ bi da koy feeñu kii barki see Ahmadou Bamba du caaxaan ñu ne la kii da ngay gis sax koo xam ne day ñëw naan la yéen diw mi ngeen topp diw nangam nangam te boo toogee moom balaa waxtaan way jeex mu wax boppam naan la man day sëñ nangam feeñu na ma jox ma nangam ak nangam yow yaay kan wër na Seexul Xaddim am na yoo xamante ne nii billaahi wallaahi wa taalaa boo ko dee kii ay reelaan la lay def. xam ngeen ni ñu dañuy soññee waaye lii may wax nii barki Serigne Touba am na mbooloo yi ñuy dajale buñ sàggundu barki Serigne Touba gis nga bis yombal xiyaam Serigne Touba day taxaw ñu ana ñi doon jiite sama mbooloo yi nga gis ci ñoo xamante ni jiite wuñ lenn lu dul diw la diw mooy jëwriñ ji rek moo taxoon ñu doon jiite diw mooy jëwriñ ji yow boo demee ci Serigne diw naa ko am naa daayira bu mag boo xam ni moom tabaarkàlla nga xamante ni nii yow daayira bi kàttal ci sa bopp doo nga tax nga di ko présenté fu ne xooloo bu dee njàngum xasida mi xooloo ba xam fu am wàccuwaay fu ñàkk wàccuwaay wi nga koy defee maanaam lijjanti ci sa poos ak lijjanti ci sa xame rek moo lay tax a jug ci daayira bi day dem ba mu yàgg nag ñu ne yee yaay sëriñ bi feeñu na ko defal na koy yëf ba sax léegi day faje ay aajo bari na fi barki Seexul Xaddim day am ndax képp ku naan la moytu leen diw moomu ba pare naan leen man sax soxna ci walla nàngam feeñu na ma di la wax di feeñal ay xar baax moom la imposé boppam di lan la lu tax yow ngay benn waay rek ba bëgg a imposé sa bopp yaay kan te ñi ngay diir mbagg duñ say moroom yi baay kon nañ fexe ba ñun murit yii ñoo ñàkk fayda man Pape Mor man duma toog ci koo xamante ni leer na ma leer yàlla nii yow mii am ndox nekkul sa bopp bii ndax lii ma wax nii ku mu nekk ci sa bopp bi am ndox newul ci boppam may toog ak yow 5 minutes di yàq sama jot du ma ko def balaa caag ma yor sama kurus jërëjëfe borom Tuubaa di ko si kat moom ma ko gënal murid yi nañ am fulla bu baax a baax sëñ Tuubaa kenn moomu ko sëriñ Tuubaa moom moo taxaw ne awma ndey awma baay awma doom moo ko wax de ne li nekk ci man liggéey moo ko fiy jële sëñ Fàllu moom jaay ak njureelam jëndee kook taalibe jëlaat taalibe ga joxaawaat ko àddiya moom bi mu déggee loolu sëñ Tuubaa lii ma wax da ko misaal ñaar yoon ba ci bi mu fi mujjee jóge taxaw na ni dajale na njabootam gi nii muy ay doom yi boppam dajale taalibe yi na yéen sama njaboot gii na ngeen ma moytul sama taalibe yi ndax ñoom kat man kat awma ñu dul ñoom daan na yéen sama taalibe yi na ngeen moytu na ngeen ma moytuwul sama njaboot gi ndax ñoom amuñu ku dul man sëñ Fallou jóge ca doom ya dem ca taalibe yi ne ko Mbàkke ñun kat yow kat li nga loo am doo ko ñàkk te ku dul yow mën naa am lu muy ñàkk dem ca taalibe ya kon fonk taalibe yi kon bëggul taalibe bu waye bi taalibe boo xamante ni boo ñëwee xool fii ci
internet bi ku naan la xaalaak xiilaak risaalaak nàngam ak yu mel noonu ba nga mën koo gëm di la wax ci naan yenent bi moom da ni ngay gëmee yenent bi mooy sëñ Tubaa xasidaam yi yëpp doo ci tijji benn xasida bu sëñ Tubaa julliwut ci yenent bi looy gëmee waxe keneen di weddi waxe sëñ Tubaa yamal ci xasidaam yi boo bëggee am dara ci yenent bi yamal ci xasidaa yi sëñ Tubaa yi. kon boo gëmee sëñ Tubaa nag gëm gu wér doo diglu keneen ku dul wax ci sëñ Tubaa man daal ki may diglu mooy ki naan sëñ Tubaa nee na sëñ Tubaa dundam nga te sax nag bul ma nettali lu naqari ay fii la jaaroon ci kii bi ñu pont yi du ko jam man yooyu du ma ko diglu sax ndax loolu moom nit lay dal. kon dañu fexe ba liñ ñuy nettali ci sëñ Tubaa muy doon loo xamante ni nii kat day yokkaat suñu pas-pas waaye lu ñuy tiital la ko xoqatal mën naa ñàkk sëriñ Tubaa jamono ji fii ñu toll bàyyiwu fi lu metti lu neex rek